fulla baa ngi fi fayda baa ngi fi kon gudd fan rek lañ koy ñaanal yal na yàlla guddal aw fanam lool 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 naam naam xayaakumullah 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 li kullin waliyu ahd fa huwa waliyu ahdihi ma sha allah natamanna lahu tawfiqa wa taysira wa najaha fi kulli shay bi barakati haula shurafa wa bi barakati hadha alhudur alkarim izan jazakumullah xayran kon ñu bàyyi góor gi rek fi mu nekk moom benn baatam sax doy nañu sëkk ndax nag am na lu ñi fi nekk ñëpp am na lu ñu comprendre kon nañ ko ñaanal suñuy xol te bàyyi ko kàddu gi lu mu ñu jox rek doy na incha allah maam Cheikh xayaakumullah xayaakumullah ملائك الله ملائك الله لا زلتم من الكرم bi muy